gars yi maa ngi def live and direct parce que moment bi dafa am ñu dem sama gaale famille taal ko instant yi gaale bi yëpp mi ngi tàkk gars yi ñi ngi asphyxié wu gaale bi ñi ngi yuuxu donc je mets l'opinion nationale et internationale à ce que ñu xam ni jamono ji am na ay des bandits yoo xam ne dañ dem sama kër famille sotti fa essence taal ko donc dañ leen di jël en direct y a la police là-bas y a aussi les sapeurs pompiers ñi ngi sañu kër kër famille Kaolack donc dañuy jël la famille direct ñu wax leen gars yi attaqué nañ sama kër famille donc là dugg nañ ci biir kër gi waa Jules lan moo xew Kaolack lan moo xew kër ga allo woy lan moo xew ci kër ga foofu noonu waaw grand bi maa ngi ziar naka taw feexi ba lépp jàmm ñu dañoo tëdd di nelaw benn ay 4x4 yu ñëw fii wërale suñ kër gi yëpp entouré ko ak ay pono taal kër gi ba kenn mënut a génn kenn mënut a dugg xale yaa ngi nii avisé naa procureur woo naa commissaire bi ñëwaguñ woote naa gendarmerie tegaguñ fi seen tànk sapeur rek moo fi tegagum tànkam pour fay ko malheureusement ñu ngi si biir nii xale yaa ngi si biir mënuñ génn. xale yaa ngi tëju ci biir safara si mi ngi tàkk ci kër gi génn saxaar si waaw dañoo wërale kër gi yëpp ak ay pono taal ko palam baa ngi ne karo yaa ngi wàcc koñ baa ngi fees dell ak ay nit. d'accord donc waa sapeur ñëw nañ police ñoom ñëwaguñ. sapeur ñëwaguñ sapeur moo ñëw police ñëwagul gendarmerie woo naa leen police ñu ne ma ba tey kenn tegu fi tànkam. kenn tegu fi tànkam xale yaa ngi si biir ñu ngi si en danger. donc police ñoom nangu ñoo ñëw quoi bu nga leen woowee ba léegi ñëwuñu woowaat nga leen est-ce que woowaat nga leen. kenn tegagul tànk woowaatuguma leen ndax maay wax ak yow nii sapeur daal moo fi ñëw ñu ngi branché ndox mi di jéem a fay koñ bi yëpp a ngi génn léegi lañ fi ñëw gaare seen 4x4 sotti kër gi yëpp wërale ko puno taal ko xale yi mu ñëw génn ay nitam fii. même répertorié wu leen 4x4 bi matricule bi. 4x4 bi aman jamono ji passé matugul une semaine chaque 2 jours benn 4x4 bu xam ne AD la AD j'insiste et je pèse bien mes mots benn 4x4 bu xam ne ñu ngi si bind AD chaque 2 jours mi ngi ñëw suñu kër gi di gaare am na barki démb ñëw na photo man pour man sa affaire antenne bi la chaque 2 jours ñu ngi fiy ñëw. AD bi ñëw nañ foofu di photo kër gi donc AD gis nga ñu ñëw nañ si suñu kër di photo tey ñu ñëw indaale ay pneu indaale ak essence taal kër gi. taal kër gi ba mu ne jàppet. mais ana ñi présentement di fay. mais ana xale yi xale yaa ngi si biir ni sapeur yi commencé fay pour génn xale yi. ok léegi yow jëlal ma lépp en image c'est intéressant et important loolu lépp aussi. da ngay coupé mu mun leen jël bala ñu ko fay. waaw jëlal lépp ñu am image yi parce que dama koy soxla fii tamit je dois parce que comme porter plainte naa fii le gouvernement sénégalais aussi yéen. même 2 minutes ma photo après je te reviens. ok d'accord jëlal lépp donc voilà donc pour vous faire savoir que le gouvernement sénégalais ont attaqué chez moi ab oto 4x4 AD dafa doon ñëw temps yëpp di photo suñu kër famille ñi fay dugg di génn tey dañ fa dem yóbbu fa ay pneu taal kër gi xale yëpp ngi ci biir embuscade safara criminel mi ngi tàkk ci kër famille bi donc voilà pour alerter l'opinion nationale et internationale di leen xamal ni le Sénégal encore une fois un pays super dangereux un pays de criminels tey sama kër famille lañ attaqué là où vit mon père là où vit ma mère attaqué nañ ko sotti nañ ci essence taal nañ kër gi donc voilà xale yaa ngi ci biir ñi ngi yuuxu embuscade et tout mais bon voilà dinañ ma yónnee vidéo yi dinañ ma yónnee photo yëpp dama bëggoon rek ngeen yëg loolu te xam ni ñun dara mënuñu arrêté ci combat bi dinañ xam ni tey la wàll di gën a aay tey lay gën a saf tey lañ koy gën a doggali tey comme y a les sapeurs pompiers mais jusque là comme ni ñu ko waxee police ñëwagul woo nañ leen ba sonn nangu ñoo ñëw on a appelé la gendarmerie aussi la famille a appelé la gendarmerie nangu ñu ñëw mais encore une fois comme ni ñu leen ko waxee rek on va essayer de prendre encore ñu nekk ci kër ga on va essayer de prendre ñu nekk ci kër ga je vais essayer de prendre même mon père le vieux jéem ko jël xool qu'est-ce qui se passe chez moi ce qui se passe mais bon on s'en fout c'est le combat c'est les risques du métier c'est le combat nous on s'en fout qu'ils tuent nos pères qu'ils tuent nos mères mais nous on est là on est focus dans ce combat là duñ ko bàyyi du lu ñuy bàyyi kenn mënuñu reculer loolu tey lay wàllu gën a aay suba ñu ñëw rokkos ba mu nokkos ba nu mu gën a safee
foo leen yaakaar ni kenn du fa laal mooy laal ci digg bi dara mënuma arrêté man dara mënuma arrêté vous êtes des assassins vous êtes des tueurs et ça c'est bien parce que quoi que l'on puisse dire lii jotoon naa ko annoncé le gouvernement canadien voulait des preuves donc beneen preuve la buy wane nii parce que la dernière fois j'avais donné le nom de mes parents de toute la famille donc tey dem nañ sama kër attaqué ko dafa incendie meurtrière donc loolu yëpp dinañ ko jël ay armement la yu may dajale jël ko ñu envoyé ko l'ambassade du Canada au Sénégal wan leen ni ñi ngi attaqué sama kër ñi ngi attaqué la famille ñi ngi jéem a assassiner ma famille donc dinañ ko jëlaat aussi joxaat ko le gouvernement canadien wan leen ni l'activiste qui est là le combattant qui est là ñun pour ñoom ils pensent que rey sama papa wala rey sama yaay wala rey samay frère wala rey sama sœur moo may intimider loolu du ma intimider daf may gën a yokk jom yokk ma courage ma teg ko ci parce que vraiment nañ souder les coudes et puis continuer le combat jàpp ni dara mënuma intimider dara mënuma arrêter donc pour vous faire savoir encore une fois tous les journalistes que des bandits de grand chemin ont été envoyés par le gouvernement de Macky Sall ils ont attaqué chez moi la maison familiale de sëpp fa ay pneu sotti fa ay essence taal kër ga jamono ji sapeur pompier ñu ngi fa di fay lakk-lakk bi donc la maison familiale ñu taal nañ ko donc je vais essayer d'appeler mon père directement ce qui se passe chez moi donc voilà intimidation la mais on s'en fout hein. Personne ne peut nous intimider on recule pas on est là on recule pas dama bu ñu rayoon papa ba yaay on reculera pas on est là dañ ko ciy teg ba 2024 ñu jëlee leen fi c'est sûr et certain man je suis très déterminé et rien ne peut m'arrêter rien ne peut me stopper donc pour faire savoir à l'opinion nationale et à l'opinion internationale que des bandits de grand chemin envoyés par des voyous de la République ont attaqué ma famille, ont attaqué les membres de ma famille, ont attaqué même chez moi, là où je vis, ils ont mis le feu et là, la maison est en train de prendre du feu et tous les enfants sont dedans, en ce moment-là, il y a les sapeurs-pompiers qui sont là, ils ont essayé de contacter la sécurité, la police et la gendarmerie, jusque là où je vous parle, personne n'est venu, il n'y a que les sapeurs-pompiers qui sont en train d'arrêter le feu, un feu incendie, de l'incendie criminel, des voyous encagoulés en 4x4 en voiture administration ont attaqué les membres de ma famille, ont mis du feu chez moi et que voilà, là les sapeurs-pompiers sont en train de vouloir vraiment arrêter le feu. Donc voilà, j'alerte l'opinion nationale et internationale que les membres de ma famille sont en train, des bandits sont en train d'attaquer les membres de ma famille et de brûler, de mettre du feu chez moi. Donc là, j'étais en train de vouloir contacter mon père, mais en ce moment-là, je pense qu'il est affaire bête na leen parce que ils ont vu du feu, kër gaa ngay tàkk. Donc j'ai essayé de contacter mon père, mais mënu ma ko jot xam naa ni mi ngi fa ak xale yi te sama doomu frère yi sama doomu frères yi et tout ça sama jarbaat yi sama sët yi pour l'instant donc encore une fois c'est les risques du métier c'est le combat ñi ñuy xeexal c'est des pyromanes c'est des voyous voilà c'est mënul ñàkk de toute façon on est là on est courageux tey lañ gën a am abnégation pour continuer sur cette lutte pour gën a gëm ni ñun ñi ngi ci dëgg te rien et personne ne peut nous arrêter ils ont essayé de le faire nous on n'est pas du genre du joytu à tout moment que ma famille est en danger depuis pas mal de temps depuis 2 semaines ils ont cherché le numéro personnel de ma mère. Ils l'envoient des messages, ils l'insultent, ils envoient toujours des messages à ma mère, ils appellent ma mère, ils les menacent, ils menacent ma mère, ils envoient des messages à ma mère qu'ils vont passer pour le tuer et tout ça. Je suis au courant de tout, mais bon, j'ai toujours dit à ma mère, calmez-vous, c'est pas grave, on est là, calmez-vous, et bon voilà, aujourd'hui ils ont vraiment joint l'acte à la parole. Ils ont mis le feu chez moi, chez la maison familiale, chez mon père et chez ma mère. Donc, depuis pas mal de temps, depuis presque 2 semaines, ma famille subit des menaces de mort, des appels téléphoniques masqués et ils ont tout fait pour avoir le numéro de téléphone à ma mère qu'ils appellent à tout moment en train de l'insulter, de la menacer. Mais comme j'ai toujours dit à ma mère que
restez sage, restez courageux et restez fort. C'est normal. Vous avez un fils qui est un combattant, qui est